barke borom Tuuba lii ay bayit la yoo xam ne dañ ko wowoon jëmale ko ci xasidaay sëriñ bii tuddee ko doole xasaayid yi. bismillahi rahmaani rahim. barkeb ku baax ki barkeb ku baax ki barkeb ku baax ki ma jëngu way fi xasidaay sëriñ bi te di ci seenu ngërëmul sëriñ bi. ma jëngu way fi xasidaay sëriñ bi te di ci seenu ngërëmul sëriñ bi. dara melul ne xasidaay sëriñ bi ci yeggaleb jaam ba ca peeyu buur bi. dara melul ne xasidaay sëriñ bi ci yeggaleb jaam ba ca peeyu buur bi. ñoo gën a gaaw ci buddi gétti sawara samp ko biir aljanna yow mu ñoog dara. ñoo féete kaw lépp lu baax fa yàlla amul lu mel ne ñoom fa peeyu yàlla. ñoo féete kaw lépp lu baax fa yàlla amul lu mel ne ñoom fa peeyu yàlla. ku yegg xam ne xasida di mbir mi waaju ci sax faaw mu jalloog mbër mi. ñoo gën a gaaw ci maye ak wilaaya waaju ci sax xam da nga xamuk diraaya. ñoo gën a gaaw ci maye leer ñoo mëdd. ñoo gën a gaaw ci maye leer ñoo mëdd. mbooleemi leer ci xasida ka tedd seen leer yo day gësam xaras di yëngal malaayika yi sunu borom ba déggal. seen leer yo day gësam xaras di yëngal malaayika yi sunu borom ba déggal. seen leer ya day jeqi xolub nabiyu day jeqi it xolub ku doon waliyu day jeqi it xolub ñu baax ña ñépp ku ruux ga sell day selal sa yàpp. day jeqi it xolub ñu baax ña ñépp ku ruux ga sell day selal sa yàpp. xasida mooy dolli ko waaye góor ñi mooy xayru sikri man di waaye góor ñi. xasida mooy misaanu ahlullaahi mooy boole góor diwaanu ahlullaahi. xasida mooy sullamu ahlul kasfi mooy boole góor diwaanu ahlul kasfi. xasida mooy sullamu ahlul xaybi mooy boole góor diwaanu ahlul xaybi. xasida mooy misaanu xaarifiina mooy taxa xam rabbal xaalamiina. leeru xasidaay sirru law xoqalamu ku koy durus doo réere mbir doo gëlëmu. xasida mooy daytalu gaaya daytalu mooy xayru sikri gaañal dàqa ak falu. ahlul xabuul xasida mooy seen fikru. ahlul wusul xasida mooy seen fikru. ahlul xabuul xasida mooy seen sikru. ahlul wusul xasida mooy seen fikru. alhamdulillahi xalal qasaidi yadul ilahi alwasiyil xamidi mooy ber ca arsullahi wal kursiyu mooy wëgg góor ña hadratul xudsiyu. xasida mooy mbalkaam ña war a naane mooy mën di waaye gaañu fit diwaani. xasida mooy mbalkaam ña war a naani mooy mën di waaye gaañu fit diwaani. xasida mooy bellik barab yan wormaal. xasida mooy bellik barab yan wormaal fépp fu ab malaaka ne di sàbbaal. xasida mooy mafatihul jinaani dooleem ji mooy lanu tëjee niiraani. leeru xasida gindi way gindiku ya mbootum xasida moo xalak way sànku ya. doole xasida lentinoo samaani mooy sullamu waaxiru samaani. mbindum sëriñ bi gën a gaaw ci defare waaju ci sax raw na jihaat day ci xare. mbindum sëriñ bi gën a gaaw ci defare waaju ci sax raw na jihaat day ci xare. balax yaa un aaya ja ñoom lay misaal way dund lañ fa seen boroom dooni rijaal. ku dee ci jàng xasida faatuwuloo ngën gi jihaat nga nekke woon te sooyuloo doole xasida yi mëseefu ko misaal baa di ko bind ci kayit jéggi na xaal. doole xasida yi mëseefu ko misaal baa di ko bind ci kayit jéggi na xaal. xanaa di sant rek ci am jënu ko am te di ko yër di jariñu ci limu lëm. màng na jub màng na leer màng ngërëm màng na barkab yàlla ba boole ko lem. amul lu baax lu mu lëmul ci biiram defu ko takk ab dayam yàlla xam. ñoo féete kaw lu dul xuraanu wa xadiis te war na lu seeni njëriñ ñoo gën a riis. mbindum sëriñ bee yem na nag lu nekk ci asamaan suuf si la nu nekk. xasida daal mooy ngeen ngi xarxal xaada jéggi na ay kéemaanu gën xibaada. kuy mëngale xasida mel ni mbind sab xol gisul jargoñ ya dañ koo lënd
kuy dondale xasida jannab jaamu réere nga mbir ma baax xamoo mam daamu ku baax ki nee ñoo féete kaw lépp lu baax ku yemale xasida lenn dafa naax amul lu man lim man ci jaam defu ko gis ji jamono ab defaram rekk ci fis ñoo gën a gaaw xasida yooyu xeere su lam ñoo kawe kuy tërbiya tey tarqiyatam ñoo man te gën ñoo féete kaw te gën a wéy ñoo gën a yëgg sës ca buur ñoo gën a rëy jël naa ci seede wax ji ahlullaahi laa sakka ji wax xadratul ilaahi xasida yooyu yadul xadimi ahmada mooy ngën gi lum bëbbal ci suufi samada xasida yooyu yadul xadimi ahmada mooy ngën gi lum bëbbal ci suufi samada mooy ngën gi lum tàbbal ci asamaan ya seeni lanwaar mandal na way sàbbaal ya ay jëmm lañ yooyu duna dañ di yeggale yàlla ak yeneen ba ci la lees di bégale xasida yooyu adhaka rabbiya rasulillahi bi xattiyal muxsi haddu wallahi xasida yooyu bégal kuréel yu sell ya ñooy escalier larwaax yu màgg màgg ya doole xasida màgguloo rijaali fi aaxiri samaani bañ kamaali dogoon xasida duna mos ci yàlla luy toll ne sarra nag ci genn xibla xasida yooyu kaneel rijaali jamono ñoo des ci lu yeggale nit ñi xamuñu xasida yooyu tànki borom Tuubaa naa ñooy di keneen yi muy fegee niiraana xasida yooyu suyuufu ñan jihaadi fi aaxiri samaani bi tihaadi xasida lim làmboo fa yàlla sun boroom ma siifu ko xiyaasi xel xami soloom xuruuf yi lim yannu ci leer yi ak i mbóot xuruuf yi lim yannu ci leer yi ak i mbóot ma siifu ko xiyaas ci mbir yi dafa xóot ku nu xamal sirru ya man ngaa àtte fi lardi wa samaa ci lu dul sette te ku nu tëbb leer ya man ngaa màndal ñañ ardi wa samaa i faf leen sellal te kàttanu xasida raw na loolu warees na ci ak sunu mbir wakiirlu doole xasida yi yowmal akbar des na ko xam ban xam ne du ay nar doole xasida yi yowmal akbar des na ko xam bañ xam ne du ay nar doole xasida bisu penc lay feeñ lii ma ci gis lépp du ñoom wa daa xeeñ dayoob xasaayid yi boroom a xam ko loo ci xiyaas ba wax ko faf na wees ko yàlla nu sax ci di ko jàng ak a yor ak di ko wattu di ko bind ci lu wér yàlla na sax ci di ko jàng ak a yor ak di ko watt di ko bind ci lu wér yàlla na Bàmba tëbbu leeri xasida xamal na seen siru ya faw abada ci xasida ka attanu ñi mu tinu ba yóbbu leen ci seen borom ji jamono ak ni mu mel ci yàqu doy naa yéemu ci kuy xalam te dabbural lii seenu ak ni mu mel ci yàqu ci xasida ka attanu ñi mu tinu ba yóbbu leen ci seen borom ji jamono ak ni mu mel ci yàqu doy naa yéemu ci koy xalam tadabbural lii seenu maanaam settantalal lii seenu ñooy sullam waa axiru samaani gaawante leen yëge ci xam kiimaani ñooy sullam waa axiru samaani gaawante leen yëge ci dem diwaani ma far taxawlu way wile man say xanaa te di ci sàkku ngërëmul meey say xanaa ma far taxawlu way wile man say xanaa te di ci sàkku ngërëmul meey say xanaa li mu bayit yi lismu saatullaahi la li mu woo supp ridal ilaahi li mu bayit yi lismu saatullaahi la li mu woo supp ridal ilaahi alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf borom Tuubaa addi xasaayid yi da ngeen def